cum am non oli bania soi. Nunda vi musta si dina tanam bayro yu ay duñu ju lifiwes lifiler ñom lawo ño fi roi suñu ma lifiwo khalifay ke jule sangule setimam ke jule leunale jok takurai ni fiba bole kong le rumang danaba sunyumang kukodeng kusandau dokore cumu ar langarau kukodeng kulkana di koko Baisi manusia dilakon Getulen atunan disibir Luko jarba mutak langare Nyonginyan rabbana sunyubu Minyumom may nyudoli nyulet Nyonginyan rabbana sunyubu Minyumom may nyudoli nyulet Nyonginyan rabbana sunyubu Minyumom may nyudoli محمدنا المختار في القدم
أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممتنا بوجود البدر ذي القدم. ثم الصلاة وتسليم يفوق على مسك ورند على ذي الفضل والقدم وآله المهتدين الخيرات الكرمى المتبصرة المختار والقدم. ما أرعد الرعد والورقاء تنهب من هذه جرى دمعا من القلم. وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبان من نوره نور النبي أشعة طلعت من أفضل النسم. وأعلم الله هادينا نبوته وكان آدم بين النفس والنسم. عيون الأرواح من نور الهدى بجسد فإنه جنس أعلى معدن الستم. وخلق الأخلاق باب الأنبياء لزهور ريم قاتمة فاعلم ولا تنم. في عالم الملك والأرواح تابعة للروح والجسم هذا غاية الكرم. وكان معتجبا من قبل في حجب يصبح الله فيها غير منتسم. كل حجاب أقام البدر من ثقب فيه لطاعة مولانا بلا سهم. وكلها حاز تسبيحا يحوس به آتي بترتيبها في حزن منتظم. فيها التمام لزاد ترتيب فارتكم. وقاطيع أبحرا لأن بها سبق الجميع من نظرة والحب والرحم. وقدرات ثم إكرام ومعرفة شفاعة وهدى جود ومن حكم. لله نور يكون الله مودعه أبا الورى طاهرا في الطائر الشيم. وكان شيس وسي الأصل منتقلا من خيرات الكرم للخيرات الكرم. حتى انتهى بالسموس النور متقرا لقادة العرب في رجلة النظم. وغير سيس فما تأتي منفردا حواء تكرم نور غير مزدهم. وسليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمد
محمدنا المختار في القدم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. أتمم لنا نورنا وفي شرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم. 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 تشد إلى النجاة رحيلا وتعود نحو ظلالها توصيلا. فئة تشد إلى النجاة رحيلا وتعود نحو ظلالها توصيلا. بهمتها العلية أوعدت تعدى بهمتها هدى وسبيلا. من لي بناس تقتفي آثارها وخطى تعد على النجاة دليلا. وترى بما في الكهف رمزا قالدا بالبر والإحسان كان كفيلا. خرناء هذا العشر شهر الأصدقاء أم صعدا بحديثه تطيلا. قد أنكروا بالوعي والوحي الذي أدلى به المولى لهم تنزيلا. فرقوا في خيرة أو غفلة كل يؤيد رأيه المعزولا. ولذاك شجعت السماء بنورها فئة السعادة كي تسوح الجيل. ولكي تجدد من رسالة ما فيها من بينا تحد النياق لغوصها ولتستفي السيد المأمولة. ولتستريح من البطالة إنها شر العناء وضغط في مديلا. ولقد ألفت حب الحبيب وعلم
عرفت أبا الحبيب وعلمه يكفي المريد إذا أتاه نظيلا وألفته والصالحات عناؤه ورأيته يشفي بذاك عليلا وسليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدم وسليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدم أتمم لنا نورنا واغفر شرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم يا رئيس البحر للأصداف عندي أصداف بها درة أعلى من الجلم محمد النور عبد الله شيبتها شيم وعبد مناف ما خصيهم كلاب مرادك عب واللؤي وغليب وفير ومالك ندر الكرم إلياس معمودر الحمراء سرهم عددني زارا معادا من يجاوز عدنانا فتكذبه قد جاء من العالم حمل معد لشام أرمي أذكر إذ بخت نصر في تدمير عربهم لأنهم حرمات الله قد هتكوا إذ قتلوا أنبياء الله من جرم إذ كان حامل نور الله كان على حفظ الإله بلا شك ولا تهم وقيل فالملكان الحاملان به وذا حديث ابن عباس أخي الحكم وقيل عدنان فالمحمول والده والأول الأكثر الأسفى من الكلم وبعت نصر ابن رانه حمدا ردوا معدا إلى أهواله الكرم وهم بقى يا أولاد البيت حينئذ
وزوجوه فيا حسن اختلاتهم لقبنا عفان في مغيرة وعتي عن عند مراد فاروقا بكعبيب أما علي بلا شك قد التقيا بشيبة الحمد ذي الإفضال والهمام أما البخور لذي الأصداف فزع إلى ترتيبهن تلاقي غير منتظم فهن فاطمة سلمى وعتيكة حبا وفاطمة هندا له ناصم وعصية بنت سيبان وماوية بالواوي سلمى وليلى عدة لم تلم منهن جندلة لا تنسى عتيكة وبرة ثم بنت السعد ذي الكرم سلمى وليلى رباب سوداء ومعا نات ومعداد الأبيات تعتنم أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم وسليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم أولاد التجاني من أبوات المعاني ولنا منه نصيب فوق غايات الأمان جمع الحيرة فينا احتفاظا بالمباني قد دعانا فأجبنا وهو محباس الزمان بل هدانا فاهتدينا ما له في الفتح الثاني كل من لاقاه يغري أنه روح التدان طاعة في طاقة أو سولة القلب شيء قاده نحو المعاني يا أبا العباس يا من كنزه كنز الأمان جاءنا خير عميق هبة دون امتحان
أنت كالعز إذا ما صب يجري من تنا بطيب من هواء يزدري مسك الحصان ريحه ريح العظام سله عن آل البياد أعجز القال رجالا قال في كل اللسان أنعم الله على من حتمه جيد الدهر هل يرى الإكسير منه غير ضيقات من وشان جده الفرد طبيب نفس مآس الجنان صل يا ربي عليه وعلى أهل التفاني أهله قام للتعان آله الغر مع الأسقى بقام للتعان في سبيل الله حتى قدسوا كل مكان في سبيل الله حتى قدسوا كل مكان في سبيل حدثوا كل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ناتين ديغلو سانغبي نيو اند جانغ فاتحة فلاخي اك ناس صلاة الفاتحة تتم تامبالي كو جوتاي ان شاء الله. Ñu ngi dellu di nuyu ñëpp di ziar ñëpp té di leen ndokkel ci wër wu tedd bi di leen ndokkel ci programme bi ñu nekk di déroulé waye di jital ci nuyu bi sank bi a Seyid Cheikh Ahmed Tijani diko ziaré diko balox té diko massa wu choono di jël
suñu nuyo diko tek ci loxom pour mu yobante wala yobante ko gor gi Seyd Mohamed Nel Mustapha diko ñaanal yalla katanal ko te yokku tax yokku katanam yokku taxawayam te guddal fanam inshallah naka nonu di nuyu sang yu bax yi mu andal yeb mam babakar bab cheikh sar ak sang yu goriñ andal yeb naka nonu yit di nuyu sang yu jigen yi ni ci jital soxna fatima soxna haja ak sang yu jigen ñu andal yeb di nuyu yaayu daara yi ak baayu daara yi ak kilifa yi fi tew yeb di nuyu tam ñi nga xamne ñu ngi suivre à travers les plateformes éveil ci réseaux sociaux yi xamna bu dello ci programme tay bi niñu ko miné diko doxalé depuis le début ñu ngi ci suñu 3e semaine wa pôle spirituel nekkone ci dimension spirituelle bu entité humaine lundi bi ñu tijé ko ak thème bi ñu défon ci la spiritualité notion et repère mercredi bi itam ñu jëlone la spiritualité entre école et expérience tay nek vendredi nek dernier jour ci programme Colisée bi ñu war ci aborder itam thème bi ñu dipé l'intimité avec Dieu entre chaos et clarté xeyna it comme niñ ko miné ci format yi ñi doxal ci vendredi question réponse lay don ndax ñaakul internet yi ñu don suivre à travers les plateformes am ay question yo xamné xeyna téwuñu fi pour mën ko poser donc question yoy lañuy recenser ak question yi nga xamné mbokk yi bëggon nañu ko poser té amuñ occasion bi ñu recenser ko bu ko défé ñu ñew djébal ko sang bi mu indil ñu ci ay réponse donc xeyna bu délo ci programme tay non lay dérouler dañuy bayyi suñu mbokk Mohamed Ndiaye mu continuer ci cadre programme bobu nonu ñu tuddu sang na ñu ngi nuyu wa Colisée bi yépp di jital ci nuyo bi sunu sëriñ sunu wasila sunu formateur l'ingénieur moral Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum di tek ci nuyo yi sang yu goor ak sang yu jigen yi mu andal xamna di ko ndokkel ci suture bi ñi wax moy kérok bañi def sunu rencontre pour jëmmal lu mel ni amna mbokk bu ñaan daal ne yalla na yalla def sutura nga indiquer ko ne ko sutura yalla bobu mu ngi ni mu melni tay li xew mën nañ ko duggal ci bir sutura bobu non di ñaan suñu borom mu barkel ko ñun ñep ñu bokk ko mu melni ci depuis le début niko suñu mbokk daaw da waxe ñun nek à la recherche de cette évidence comme nang ko defé ci discours d'ouverture bi évidence bobu nak top nañ ko ba mu yobbu ñu ci ben frontière bo xamni fi dañu fay gis souffle le premier fi ñu fay gis souffle divin muy seenu première question nak di duggu ci walu bobu non lan moy souffle premier lan moy souffle divin biñuy recenser question yi itam honnêteté intellectuelle daf ñuy pousser ñu xamni thème tay bi comme niko suñu mbokk daaw da waxé entre chaos et clarté mom moko proposer kon xeyna mom mo koy développer mu melni question yi ñu recenser fi itam internet yi comme nim ko waxe ak ñi nga xamne ñom ñoo fi nek ñom ñoo ñu yonne question yi mu melni kon itam question ci mom la jëm mu melni première question bi ci loolu lay delu ta moy souffle premier ak souffle divin lan moy sen différence Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngen bal ma dama xaw sañ. Way wéru ko leppel barkel. Ko yalla sañ bi barkel. Ñi ngi nuyu ñëpp. Di ziar ñëpp. Di balo ak ñëpp. Di massaw ñëpp. Question bi de question bu am solo la. Waye yaakaar na indi won nañ ko sax souffle premier moy origine lepp lepp luy jeriñ lepp luy bax lepp luy dox lepp luy fonctionner tout court ci souffle premier bobu lay joge
mo xam Big Bang lak atome yi yeb ci lolou lañuy delu sen fonctionnement yoy yeb na xam nga buñu né énergie waxuma sax ci cadre benen mais ci cadre physique rek mais fokk mo am origine buñu né origine bi Big Bang la origine Big Bang bi lan la lan nga koy topé rek bo démé ba ci point final bi souffle premier bi nga fay fekk ndax fonctionnement yoy yeb moy tiabi ci bo dougalé sa tiabi ci so total souffle premier bi lolou lay symboliser mais buñu garder même analogie bobu kon souffle divin nokay dégué té moy bo talé auto bi ba paré li tax fumée d'échappement di am c'est parce que mélange air ak essence jotna am ba moteur bi tal ko meuna fonctionner motax fumée d'échappement bi di am gis nga loloy souffle divin bi loloy garantir que ni souffle premier bi jeriñ gi mo won am amna ko mom moy garantir ni lim wara jeriñ mindeef gi amna loloy souffle divin fofu la respiration djugé gis nga nit bo set lol leppam ay hommage la ba ci loxo lutax juromi baram pourtant tout dinañ ko bi passé ci 5 façon énergie yam da dañ wax l'air wax lendem wax néa yeneen ñaar ci def yi ay dérivé wu l'air la yi ay dérivé wu lendem la way ni ngeen ko indé lolo ci am solo té moy bul ko xor rek ci nil ñe ko jangalé kon mën nga joom ndax yool bo ci gis outil la bo ci mën ti gis outil la ce qui fait que nit ki moy def lu jaar yoon wala nit ki moy def lu deung way énergie en tant que tel ñom amuñu ben influence ci bobu domaine nit ki moy mel ni mu mel utiliser énergie yoy ci nim ko nexé c'est aussi simple que ça mu mel ni amna solo dugu nañ sax ci maniement des énergies dinañ ci ñëwaat ci façon bu gëna yaatu inshallah way amna bokku mu poser question né ala subi rabbukum biñ koy wax ba ruh da di tontu né bala ruh yi tontu mu né fofu ndax ruh da fay dañuy ray wané ni dafa mëna am cadeau pour mëna wax wala dafa mën di dégg ak yuni mel manam réponse bi mu joxé comment ça s'est opéré ruh du tontu ndax momul question bi ruh du tontu ndax momul question bi ruh ci yalla lu jégué soxla wol wax ndax leppam jox naka yalla bu yagg té sax daf ko musta mom ba kay joxé wat kon ban entité mo tontu ah okay gis nga fofu la yalla don na té yité mais yitté ci ban anam da xam nga alastu bi rabbikum dañuy joom ci niñ koy firé alastu bi rabbikum boko bëggé dégg dang koy firé ba xam nangul ngeen sen bop ki gën ci yeen lim leen teural non rek nga koy déggé way yitté bi fan la nekk ndax ñu wax ko boko xoolé ci logique tay à tête reposée mën na yom wa ci circonstances yoy ndax sa bop xaju fa tapalé xaju fa kon fofu yitté volonté fofu la tambalé ñi nga xamne ñoom tel nañ def seen choix tel la nangul li ñu wara nangul waye man fofu sew bi ma gis lenn la ñi nga xamne wax nañ bala té seen bat jugul kenn déggulé et pourtant mo ngi dëgg ci ñoom ak ñi wax bala té yalla xamne ni booba spectacle ba len daané nan lañ leen di départager
ndax fofu amna ko xamni yalla laaj ko mu tontu haramal nako bopam ndax borom mom lum ko tek mu jël kon na mu wara tontu sax musiba la ci mom kon señ tangaan amna ko xamni gis na ñepp ni bala ak fokk mu wax ndax wuur ko ba xam luy jëriñ la wala luy gaañ té loolu bo xolé ci phénomène psychologique bo xolé psychologie de groupe ci nga koy comprendre nit bu nekké ci groupe ci foule du xalaat da fay réagir bu gisé ñeñi def rek mu def c'est l'action d'abord la pensée ensuite motax dañuy def liñu def ba paré né ah neké def na ñombé wala ah neké liñu def jaadul way jall na ba paré way lima jaxal fofu parce que boudé fi sunu système bi boy joxé réponse mu ngi dépend ci environnement ak ban aisance nga am par rapport environnement mais fofu naka lañ comprendre enjeu ba mu déterminer sen réponse pourtant jangal na len ko yalla ko ci du xam nga ko ruh ya fa nek luñu bes xam nañ yalla kon nak fofu problème conversation la rek waye fi filtre dafa beuri motax bu ka bi jibé ba la réponse di am lu beuri mën na fe jaar motax xeyna connexion bi du dag waye est ce que nit ki yalla buy wax ak mom ci na mu toll pa ci na mu bëgg toll ci na mu toll bo yalla li wax ak mom est ce que mom bobu dégg nako bay mëna tontu momit lola jara baye xal légui tontu biñu tontu fofu ci dimension bobu nonu da fay am impact après sen évolution wala oui et non dina am impact dans le sens où ku si nek yalla xamna fan la jëm ak yow ba pare té kon par rapport ak réponse ba nga jox té xol par rapport ak mom lim la yéné waye nak lum la yéné fo nga won ko yitté boko woné yitté gu doy mu mën la matal yéné boko wonul nak ah mu xamni wax ji ci wax la yam mais du ci am impact dans le sens où yalla nopi na demb kon scénario yek yep mom bam ci paré yag na xamna ku ci nek fa nga jëm waye ci respect da xam nga yalla du wéddi bopam du jox mindeef gi volonté ba paré diko tégaat ba volonté mom ensuite non rek la ton ñom ñi don tontu itam dañu nuro ñom ñep ay propriété wala amna ay différence ah ya de très grande différence na xam nga balagi lañuy tudd way fan la balagi joge ça veut dire que importance balagi nañ d'accord ci lan intention ko balagi mo ci am sens mais provenance balagi mo lay won affinité ko ci nek fan la fété ci personne xam nga mom lañ posé bi passé ci digënté soxna Aïcha ak soxna Fatima té yalla def na sax bobu biñ koy posé wat fi mak par Cheikh Sall mi dañ doon ré na yalla xamné ay wër ci ginnaw lañ doon gis discuter ci lu mel non mais gis nga problème affinité la mais bonne affinité il faut nga comprendre bu ci nek ban impact lay amé na gis nga bonne soxna Aïcha li tax sommeil am wuñ ko déranger c'est parce que affinité mentale là pour mëna dégg exemple bi il faut am ben histoire bo len wara comprendre dafa amone ben athlète américain yalla défalon ko ci jamono mom bokko na ci ñi gëna na gawa daw am nak ben jour gannaaw ben course am journaliste yu ñew diko poser question par rapport ak entraînement ma ngi mel non bu si yàgg am ko posé question ne ko waa yow est ce que sax yow gëm nga yàlla mu ne ko bañ a gëm mu ne ko ah bon mu ne ko waawaaw
muné ko man mak mom suñu communication du dak muné ko sankhere ka ci mujj ci digg course gi muné ko ah lolou mu démé non muné ko sama borom bala ma gëm ni bëg na ci man ma jël lim ma jox ta joxoko kenen ma fexé ba raw ci ñëpp muné ko kon nak ay tank yu bax la ma jox ba mën ci raw ñëpp na fexé ba daw ba kenn duma dab fegg ma ngi def lolou ma yegg ni bëg na ci man kon nak nga comprendre du mom ci niveau bobu la yalla di wax ak mom gis na ki nga xamni tay ji mom affinité mentale mais fekk xelam nekul di fonctionner di togg ay xalaat di génné ay idées mais ruham sax du mëna dund bé mëna transmettre information bi mo wara transmettre parce que mom ci opam bu boba ndariñ gi mo wara am ci affinité bobu lay jaar kon nak il faut que xel mi di mëna fonctionner té comme xel dafa soxlo repos waye li ma fi wax bi passé mo ci am repos état d'esprit la ay def ak nga entraîner ko ci sa bop ci même lancer bi soxna Fatima mom affinité spirituelle la manam ruham mo gëna développer ci dess kon nak bu féké da fay am jërin ci ruh gi lay doon waye comme ruh mo soxlawul repos da ngay jël le minimum bi nga xamné mom la yaram soxla xel soxla ko yam fa ndax li ci dess yeb buy jërin ci ruh gi lay jaar kon nak mom soxlawul yenn repos yi gis nga façon bobu la affinité bu nek ak fang koy jaaré affinité bu nek ak information bam lay jox mais ça ne veut pas dire que nak fek am nga ben affinité ici dess mënu ñu développer yité la rek bo défé yité gi am résultat gi boko déful nak ah nga tok té xaar légui affinité bo nan la ko nit ki di découvrir ci bopam trois dimensions yi ko composer mo xamni ci dimension yoyu bi la gënal amal affinité nan la koy dégg xamé waaw mais xam nga bu ko bëggee tàmbale rek directement ci dimension bi ci boppam dafay jafe il faut que mu xool ci domaine de vie yi ko wër ban la gën a dëppool lan moo ko gën a niro ban la gën a nekk à l'aise aisance googu moo koy jox premier indice mooy li ñu doon wax bi passé ci repère yi il faut que nga am repère yi mën a trianguler sa position bon position approximative gannaaw loolu nag loo gën a xóotal sa réflexion sa étude ak sa exploration ci la loolu notion yi di jàppale nga xam sa position exacte position exacte boobu moo lay permettre nag léegi sa progression ci sa chemin mën la jàppale c'est ça mais il faut que nit ki tàmbaleeg li nga xam ni bu ko defee yëg na ni am na luy yeewu ci moom am na mais du sax baatu yeewu mais am na luy dund daal ci moom c'est ça xëy na benn bi sax expérience pratique la te mooy ci dimension yooyu am na lu ñu seetlu te mooy daje yi ñuy am ak échange yi ñuy am léeg-léeg di nga seetlu mu mel ni sa xel daje ba dana jeex mais mu mel ni jeexul pour sa xel parce que réflexion yi dafay continuer est ce que loolu cela veut dire que affinité bu nekk ci nit ki la wala c'est juste que expérience bi mu jógee la xam nga ñoo ngi koy waxtaan fii ci dimension yi jiitu nit li mu gën a mën a réagir mooy stimulus te loolu c'est vrai pour toutes les dimensions comme nag xel gi daje nag stimulus bu bees il faut que mu exploité il faut que mu étudier il faut que mu min ko xamanteeg moom maîtriser ko pour mën ci génne lim ci war a génne yëpp parce que lu mu xamul la gis nga ci même principe boobu boo duggee ci cadre physique dafay ñëwaat gis nga ki nga xam ne moom miinul entraînement bu ñëwee ñëw rek commencé day jafe day diis ci moom day metti ci moom parce que xamul lool yaramam xamul loolu miinu ko waaye bu ko defee defaat ko mu commencé yomb parce que stimulus bi xas na ko ba enregistré xam na ko miinante nag moom kon nag il faut nga joxaat ko dose bu gën a fort fekk defoo loolu bon day gën di yomb rek ba keroog mu lay commencé gaañ ndax lu yomb ak lu baax bokkul c'est très important xam naa bu ñu toppee logique du développement bi xëy na question yëpp du ñëw ñu di jàll ci beneen question muy lan mooy différence entre spiritualité ak mystique ah boo ko ne si moo doon indi bi passé de xam naa heure bi xat ci même cadre boobu sax dinaa amale leneen lu ma abordé
Oui, nañ tambali ci question bi. Spiritualité neexok sa borom la té dundou ko. Relation la, communication la, affinité la, amour la, ainsi de suite. Loy dundou la. Ça n'a rien à voir avec sa jamu yalla ak sa lenen. Na yalla mo limuy xox sa digënté ak mom, bokul ak lulu formel li. Na yalla xamné di nga tok fekk na yaangi ci sa digënté ak mom fo xamné ñu nodd nga jog julli mu jéppi la. Lu jara def attention la. Parce que fofu bala sax ñuy yobbu wax ji fu mu agul. Lan moy julli? Lan moy julli? Du julli dañ né entrevue la ak Yalla. Ki nga xamné yaangi waxanté ak mom di waxtaan ak mom ba paré. Nga né da ngay jog bayiko fa nax lan da ngay fekk Yalla. Ah bo fa déma ba xam ding ko fekk. Do ko fa fekk. Na yaang ko bayé fim la fekk mom. Ah. Non rek lo toll. Ci biir lolu nak légui. Ci biir expérience bobu dundou gog ngay dugg sa neexante ak mom mystique yang koy déggé ci application au principe spirituel là. Dans le sens où spiritualité dafa am yenen réalité yenen vérité yo xamni daf koy dougalale ci sa fonctionnement xam nak légui nan ngay utiliser nouvelle réalité nouvelle vérité nouvelle information gog ci sa vie de tous les jours ci ce environnement immédiat lolu application bobu moy mystique da xam nga spiritualité nan lay fonctionner amna ko xamni tay meuna taxaw jang fatiha du am ben effet amna ko xamni neena bismillah bali tak parce que fofu spiritualité ye bokul digënté yi bokul ndax kele fatiha mën nako taré way ci sar la yam ci sar la yam kele mune bismillah expression ou être am la serment la digënté ma kiko bind di sa yi mënul bok motax fofu c'est instantané gis nak lolu lañuy woyé mystique xena sax fatiha bi du ñak né amna effet bu mi am mais peu importe intensité ou effet bi fek effet bi amna lolu lañuy woyé mystique comme li mako waxé moy application au principe spirituel mais ci bir lolu nak dafa am question buñ fi poser xam nga Sénégal dañuy wax walu sét way xam nga istikhara dafa am set dafa am gis am xam dogay ñew xam nak ba xam dañ koy indi lego ñu baye ba ci kanam wa xam nga buñ né istikhara genre demande la demande d'information motax mom du guéné ci cadre diiné ndax information yi la wara intéresser yépp bu féké ci diiné nga teunkou diiné balaka mëna jox kon nak ci diiné ngay jaar diiné wax la li mënta ñak na xam lo war ta xam dana changer équation c'est très important fofu xana moy dugg ci li ñu waxone par rapport au temps que ñetti yam le passé le présent ak le futur di intéressé au futur mëna fausser équation exactement parce que li ñi ñuy dul baye xel moy futur bi nga bëgg xam est-ce que ci futur bobu xamone nga futur bi xamoko won kon nak variable bu bess bi nga indi changer na équation bi té kon résultat bi dé teup motax istikhara du la jox information yoy da lay jox ci li nga laccé le ci mën ta ñak mu jox lako nga mën na xam à peu près foy dox sans pour autant nga deug sa bop set dafa bëri ci jaxaso
ndax amna ño xamni sen set bu fekke werna ñomit même cadre bi la mais mécanisme de sûreté bi istikhar am set amuko manam set bi wer lay wax set amuko té kon dina la dévoiler lo xamni bu fekke ces mur warona jaar yon waroko won xam muy déjà un premier danger bu fekke bi wérul la genre loterie lay don rek mbir yi tomber nga dem né ah né kay waji baxna fekk déméwul non wayé bi ci gëna répandu ci jamono techniquement sax mënuñ ko wowe set def di liñuy wowe ci cadre psychologie cold reading lecture à froid té moy nit ki du sax problème mu xam xam la am wala quoi que ce soit yow lay lire par rapport ak sa langage corporel par rapport ak ses micro expressions par rapport ak sa waxine sa doxine sa défine information yi soxla yeb am nako day xéena la sa bay diiw kagn la gañu ana ah fu ko xamé fekk yalla xamné lepp ya ko wax wala ding ci gis sa ñoo xamné ils sont beaucoup plus dangereux lañ leen nan ah xamoo mag bu mel ni wala né dédé ni non non est-ce que du ni la melon pourtant faussé na ya gëna dé mais yow pour le moment comprendre go système bi ce qui fait que ci yow ñom ñongi sét di gis fék yaalla xam na ñong lay tour lendam c'est très important da xam nga né yoy yépp pourtant dañ koy jàngalé ci daara ji yoy yépp dañ koy jàngalé ci daara ji serigne bo ba ñu ko jàngalé suñu jota yoy ken ñëmétu la fréquenter sa ñu ñëw dañuy xol tax sol nañ yéri ah waaw ouais li mo leen waxon ci cadre psychologie mo ci am gisam psychologie ki ko maîtriser réellement mëno ko recc bu le poser question wala nga taxaw ci kanam ak lu mën ti xew lu mën ti def mo amna lim soxla ba paré c'est aussi simple que ça xam nga bu fekkone mag yi dafa am luñu wara séx té mënuma serné sen lepp bay xam li leen di jëriñ ba jëriñ la leen amal non rek la toll waye budul loolu sen intimité personnelle xalaatuñ ko xawé non rek la toll gannaaw loolu muy sét gannaaw sét ñu né gis ki gis mbir bi ajiwul ci mom dañ ko wan dañ ko alerter problème bi nak légui fofu li meuna poser wu du problème véracité wu limu gis mais capacité pour dégg limu gis pour comprendre limu gis xam liñ koy wax lan la motax amna ño xam ni dañ tok mo xam gënt la mo xam yenen façon ñu am luñu gis mais duñu comprendre mais da ngay xéré événement am ñu né ah gisoon nako mais bobu c'est trop tard ngirign bi mo ram amatu ko lolou moy gis way kon legui xam lan la wara mëna doon xam mo gëna complet way xamit kèn du tepp tepp jang ko wala nga tepp tepp am ko xam dara ja du ko maye et grâce à digënté ak sa borom du lako may ben paramètre kessé mo lako mëna may muy deggu yalla boko woné deggu té deggu bu doy du la brancher ci alcorane bi version de poche bi dédé da lay brancher ci base de données directe ba nga xamni ñim fa brancher daf leen di tan gis na ki xam mom mbiram nekkatu problème luy deug ak ludul deug ndax budul dara yalla tagat nako ci façon bo xamni ludul deug daf ko télé mais yamul ci daf ko télé bu don dem bay wax luko worulit du mom moy fekki deug koy fekki
motax amna kilifa go xamné cadeau ak lu meunti xew day am non rek la toll ki xam nak légui lu mu wax gis nga ko lu mu def woorna lu mu wax amna fum ko tek bo né dang kay wéddi dé ah xawma ban mur ngay mbeuk dé wa ñaanal yalla bu mu doon muru wiss wa mu melni lolou nga jangale ci walu psychologie yakarna ni rassurer na njabot bu deug ndax fi se tourando tolon xeyna ci bagn koy jox tariha xeyna am lo xamten ci ciiru yalla la bok mi am na lo xamten bok na ci ci deug ata moy ngene li ngeen may jox bala ma koy nangou fokh ma tek ay condition moto suru digenté ak yow itam li nga xamne mom nga ñu initier ak lu ci meuna xew ah meuna baña sori da moy taxaway biñu wara am rek buñ ko amul ñu di la ñaan nga jangul ñu fatiha bi tax ñu fekki magni budé mën nañ ko am comme garantie li neex ci lool xam nga ni baat bi di yow ya ko ñëk wax ñi la ko ñëk wax yépp ses frères de connaissance lañ ses frères au passe-passe lañ kenn ka ngi et pourtant amna ko ko jitu te mom yeku ko won momit wax la même chose way gis nga li ci neex te moy deug go gis nga wuté deug ci yow soxlo ma len ko ñaanal soxlo ma len ko ñaanal sen xol sen ciofel sen deug gu nek ci yeen moy xamni yeneewu len li bu xamene nak fi la meuna yam départ volontaire am way fofu ken duko duggal ci cadre xaru mukk ndax yàlla mi defar diggante rabbu xol yi boole ruux yi fekkee na lépp te xam na li xew kon nag foofu kenn mënu ko dugg ci cadre roo ci cadre xaru au contraire ci cadre martyr lañ koy dugal ndax nit ki moo yéene boppam sauvé yéenewul mission bi yàqu yéenewul mu ne mu def ci tâche bu mu ndaw ndaw te loolu rek doy na admiration noonu rek la toll wa ta yalla yalla barkel inshallah xamna ñu delu ci dernière question bi teunk première partie bi xeyna sang bi ngay tuddu ci affinité yi nit mëna am par rapport ak dimension yoy sax amna benn setlu bo xamni def nañu ko ta moy ci walu xalé ci ñu mu tuddé xalé ci zahir moy nga gis xalé bo xamni da fay melni dimension spirituelle bi da fay xawa am benn prépondérance suñ ko mëne tuddu par rapport aux autres dimensions lool lan mo koy expliquer d'abord lan ngay wowe prépondérance manam mu nek xalé bo xamni da fay melni particularité am moy aspect spiritualité bi da fay xawa ëpp doolé yenen dimension yi par rapport ak âge am surtout phénomène bu ni mel nan lañ koy mëna comprendre xam nga lo tax ma laaj ci li nga déggé prépondérance parce que man ci loolu prépondérance lolu au contraire c'est très normal ci xalé parce que roux da ngay baye xel roux du am âge tantôt ngou espace tangou ko lenen tangou ce qui fait que par force moy gëna maturé ci dess légui nak xalé ak famu toll normalement aisance bi muy wara am ak domaine spirituel mais kenen waruko mëna am lolu tax ñu na xalé yalla ko téyel bopom parce que communication bi fofu la gëna yombé dara raxaguko motax fofu c'est très normal man kay li mo don jappé problème moy le contraire moy xalé bo xamni amul ben réel connexion ak son niveau spirituel lolu kay mo don lu doy war mais gannaaw lolu c'est très normal mu melni réponse bi dindina sax indicateur principal bi muy âge mag mi nga xamni aussi bëgg na dabatal lu recc ci dundam kon mën na teunk bopam ci walu bobu non bien sûr c'est à dire que ci cadre évolution na lenn lèr il n'est jamais trop tard il n'est jamais trop tard na xam nga li ñu wax naan yalla defal ben tank jëm ci ci mom mu def ñaar ñew ci ci ñew ci fek ñew fek ci la gis na nga koy déggé gis nga amal 90 ans mu wour la ni 90 ans yépp dang ko tiaxa
mu wor la ni ñaari at da mo la dess ci sa dund waxuma la ñaari at ci way ci ñaari fan mën nga ko dabata day fekk ni opération bo gis dafa am coût dafa am risque dafa am enjeu c'est très important bo xamé coût bi té moy limuy jar nala ko jaram bo xamé risque yi nga calculer en accordance bo xamé enjeu bi té moy nga dabatal li nga wara dabatal nga xam nak légui fan la toll bo bolé ñetti yeb nak ngay mëna xol ba xam bu lako jaralé jot nga ci très facilement bu lako jaralon na ah nga xam ni fa nga yam moy limay wax ni nit fu mu yam rek mo wax yamalé bopam non rek la toll mu melni jéxal nañ suñu première série de questions ñu jëm ci vidéo du jour bi après ñu déllu ci ci yeneen questions dafa di kenn ta bare dafa di kenn dafa di kenn ta bare comme kenn la dafa am luñu ko denk comme kenn luñu ko denk dafa am luñu ko denk liñu ko denk modi dafa am luñu wara gérer modi liñu wara gérer limu wara gérer moy contradiction yi am ci dund yépp nit ko wara gérer waye waru ci sukkandiko pour di wedd yalla motax fokh nga gérer contradiction yoy boko defu rek aduna tukki waye di nga gis ku dund ba am téméré at way ji boromam te du xam ni lolou war nako aduna bu tukki lay don ndax ken dou la ci bindal bakkar ken dou la ci bindal bakkar ndax dañu lay jeppi bu ko defé rupture da fay am digënté mak asaman koku amul souveraineté nit ñetti waxu kay la am waxu kay bu jëk bi haqiqa fallinako da moy daru netwa ada ko falon haqiqa falinako waxu kayu ñaarel bi ñett ko sekk nit bakkan ak ruh wanti nit itam war na ngon ku nekk comme mom moy sédé bi mo fekke fu bakkan di waxe gor wax boko faratal manul ñak te nimbal la ndax se boom ak asaman du dop ñettelu waxu kay bi ñaar rek ko koy sekk muy borom bi ak ki muy waxal dina gis ku dund téméréat ba xey ñu sul ko du fateliko fu mu waxtane ak borom bi catastrophe la bu jëkk bi moy mushawara bu ñaarel bi moy muhasaba bu ñettel bi moy munajat ko lo rek la munajat nak yag yalla rek nak ngeen waxante nangul nako gor nangul nako jigen te batay nit ñi fi waye gisulo kenn ku ko jariño sunu bajjan bu baax ba rabi'atul adawiyya dan nako wax wala qad khalawtu ma al habibi wala qad khalawtu ma al habibi wa baynana sirr
pexé amul boba prince yek ñepp ngui koy bëgg soxna waye fekk na logique bu yalla boko miné té di jigen doto mëna sé gor ndax waxu gor dafa gey ci yow ku min waxu yalla benen wax dafa gey mat ni dañuy wax ak yalla xam logique bu uppe ñu gedde nit ñi parce que duñu man waxate nit ñi buñu gedde nit ñi yalla punir len xamna dañuy rebondir rek ci li nga indi sank comme élément de réponse par rapport à question Mohamed tuduna sank ne amna lo xamne critère d'âge teunkuko mu delu ci roh aspect temps également mok espace teunkuko ñu dégg fi maam indi sank ci ne di nga gis ku dundu ba duggu bammel té âge bobu prendre ko en compte âge bo xamne moy déglu bopam déglu communication bobu di dox digënté ruh ak nafsam ci communication bobu nonu nit ki wara téwlu déglu bopam ba mëna arbitrer lolu nuñu ko wara mëna déggé mais ruh ak nafsu sore na wara média mais wara réguler rek débat bi am digënté conscient inconscient bëri na ko dunu ba dugg ci bammel xamoo sax ne ndeke waxtaan boobu am na mais gis nga mën a réguler débat boobu bokk na ci li permettre nit ki bu ëllëgee mu mën a def fusion bi entre les deux ndax gis nga fusion balaa muy am il faut que réconciliation am diggante lii sa égoïsme ak lii sa altruisme mais nag problème bi mooy bu tollowuñu doole moo tax il faut nga équilibrer leen ba pare ba ñu tolloo ku si nekk mën a affronter sa morom correctement et légalement foofu nag ci la jaxasoo bi di mën a am parce que ci biir genre bon kenn mënu ko woowee combat bu mu jeex kenn mënu ko woowee aussi union bu mu jeex kon nag liñ ko mën a woowee mooy danse ci biir danse boobu ci la ko si nekk di xàmmee boppam ci ki ci des ndax am na foo xam ni conscient mën na nekk altruiste waaye raison wu altruisme bi égoïsme la et pourtant am na fu inconscient di nekkeeku égoïste fait que raison wu égoïsme bi altruisme la foofu nag ressemblance yi di commencer feeñ ba kenn ku si nekk gisatoo sa morom sa bopp nga gis ñu jaxasoo nag ba jeex foofu nag là on parle d'identité absolue capacité yi conscient am ak contrôle bi mu am ci nit capacité yi inconscient am ak contrôle bi mu am ci nit subconscient ak information bi mu denc lépp àndal nekk benn entité mentale toutes les capacités moo xam physique la moo xam immatériel la nit ki jot ci nii au bout de ses doigts ci waxin mën a contrôler lépp mën a décider lépp mën a doxal lu ko neex ci boppam noonu rek la toll bu fekkee nag léegi diggante nafsu beeg roh mais loolu pourtant góor gi indi na ko sax mariage la roh bu nekkee borom kër nafs nekk ko soxna mais xanaa xamuni ku si nekk am na lu ko war ci morom ji ni mu amee ci nafs ak roh noonu la war a amee ci góor ak jigéen ndax roh bu fekkee objectif am mooy fexe ba mindeef gi jëm kanam gën a jege boroomam mais objectif am na kon nag léegi rôle nafsa lan la war a mën a doon maanaam nafsa bu ñu yar rôle am nag léegi mooy assurer les arrières fexe ba bu roh lu avancé am sori bu waree soxla def retraite stratégique am na benn flanc bu mu mën a reposé boppam gis nga même rôle boobu la jigéen war ci góor
motax ku bëgg comparer ñaari da nga déggul ku bëgg comparer ñaari tollo la leen da nga déggul ça n'a absolument rien à voir c'est un rôle c'est une fonction mo bokul légui nak xam nga li finalité bi la way ki nga xamni tay waxuma la waxtaan digënté roh be bakkan bi mais mom ci wopam conscience bi mo wara am discussion bi mo wara am vis-à-vis ak roham lo sax musuko def ci aduna bay sax xalaata wara mëna yar bakkanam bu mu wara mëna am ñëriñ ëlëk mais ko ñaari buñu dajé wara waxtaan lan la fay indi c'est pas possible motax lepp nga départ ci état de conscience bi je dis bien état de conscience bokku la conscience bi mo tuddu légui état de conscience moy xam lan mo dajé ci yow xam lan mo le composer xam lu ci nek ban fonction ban façon lay fonctionner xam sa ruh fan la tollu xam sa nafs ci ban état la tollu momit fek li yeb dajale woko muno xalat yaakar wala fokne dina am fenn fo jëm ci sa évolution personnelle c'est pas possible parce que yi dafa bok ci composant de base yi manam des melité yi nga né auto bu amul batterie talal fi ba suba lutax mu tak c'est aussi simple que ça composant bu ci manqué fonctionnement bi yaako motax il est absolument impératif nit ki nango def exploration bobu nango def expédition bobu nango def étude bobu ci bopam bu démé nak ba am information am xam xam gi ci lay commencer mom nak meuna agir légui ci environnement bobu mais lolé yitté la mel yitté bobu mu lacc motax du ñepp koy réussir légi mak ñi nga xamné jot nañu réussir arbitrage bobu ñom seen arbitrage digënté mak seen borom parce que ci extrait bi mam mu ngi wax également que ni nit dina wax ak yalla bobu yit nuñu koy déggé ki ag ci yitté ba fofu man dé li may ñëk la ci moy baxam bu féké non lañu naté mak ndax lolu étape primaire lolu étape primaire la ki fa ag kay mom ngay meuna wowe xalé waye mag ñi ñom seen étape wé suñu lolu ñom seen étape wé suñu lolu xam nga buñuy wax ni tariqa club la mais club bo gis dafa am ay formateur dafa am ay instructeur dafa am chef de club mais ñoy mag ñi di légi ki nga xamné mom li basique le maîtriser bëgg taxaw sa karam né daf lay jangal té yow li nga maîtriser le maîtriser ah mais dula wax dara ba jaaxal kon nak koku mënoko jappé mak sa morom kay nga mëna jappé ay mënoko jappé mak ñi wéssu nañ lolu bu yagg ñom sen réalité d'évolution passé na seuil bobu depuis bien des lustres yagg na motax ñom nak légui fañ ci ag mais xam nga de femmes lu nit ñi déssé comprendre en fait gis nga quand on parle de la création manam li yalla bind yépp dañ dul comprendre li lolu ëmb manam ñom japp nañ ni mindeef moy li dul di dem ak ñew xalaat bi ngay xalaat ci mindeef yalla la bok idée bi ngay am ci mindeef yalla la bok lolu yépp ci la bok mais kon légui buñu prendre jëlé lolu en compte ngen baye xel lima expliquer won ci fan yi passé mag ñi ñom dañuy matérialiser grand lolu moy bind melni mi xana du moy matérialiser ah ku ci ag fofu sa digënté ak sa borom est ce que diñ ko comparer ko xamni débat rek le réguler mënul nek bu len joom nak bind buñ né mënul nek du problème capacité problème charte bu yalla imposé la kuy bind la nga bind
faut nga woutal ko ñëri, il faut mo am sens de vie, sens d'existence, objectif bu mara am. Waye capacité bobu nak yalla partager ko kenn ndax auteur bi mu soxla mom rek ko ci ag. Waye bind bind rek matérialiser jafewul mag ñi pour mu leer li ñi wax nak teguñ ko ci ay chaxan ko ci nangu nak ñu débatché ak yow ndax deug deug rek lo tudd am na solo melni lolu da fay rejoindre rek ci premier cours concept de réévolution biñ ko indé Mohamed ci intervention néna xamna ñun sax la doon waxal ñun nempanté yi liñu soxla moy renaissance réévolution bob ñan ñoo ci inscrire le contexte xam nga dafa nek baat yo xamni boko jappé non rek mën na la joomlo ci xeyna liñu ëmb waye réévolution lén rek la nango magal révolution moy nango mag renaissance renaissance moy nango tambali lolou dong la gisé ki nga xamni dem na ba yek ci bopom besoin de renaissance c'est parce que progression moko wourul daf ko wolowul xamul ba xam est-ce que réellement fondation bo bu ci tabaxé immeuble bi du mab kono il faut mo nango def table rase ki nga xamne mom réévolution la bëgg def ah mais pourtant gor ga jangale nako lo xass ba nek serignam fo nga nango degul delu nek nango aller retour xeyna kon aller retour sanku mam tuduna ba wax ñi ag fofu ci deg di dem ba communiquer ak sen borom mais mu wax ni comme yité la gor mën na ci ag comme jigen mën na ci ag waye bo démé ba ñam parce que dañu né amna lo xamné la mu saf kako macc ko xam ki dem ba min communiquer ak boromam dem ba communiquer ak semblable am da fay poser problème koku en fait ci situation bo mu nek lan moko ci jappelé ba mu gérer équilibre bi parce que fi la nek aussi dafa am erreur bu am parce que xass bu communiquer ak yalla ñi fi duñ ay semblable duñ ay semblable kon forme de communication est changé ce qui fait que nit ki bo bëggé wax ak mom ci sujet verbe complément détail c'est pas intéressant c'est pas stimulant du ko yëngal yalla mom buy wax ak yow mo perfusion ben la li dugg directement ci ce système la nekul rek problème mo bat yoy deg expérience la dopage la exaltation la c'est-à-dire que bobu nekutul problème mo sono pa dana deg yek xam jeriño sa xel mi jot signal bi après dana deg xam yek jeriño c'est-à-dire que ce lepé jaxaso gis nga pour un bref moment fusion bobu état hybride bobu ñuy wax ding ko yek ding ko sentir xam ni nekk kon li la mais lool nang koy amé ba paré di taxawat ben ñay ñëgé feulé bëgg fessé nopp mënul nekk motax fofu say semblable nekotul ñi ngay rombando ci mbedd bi xam nga amna ben jour mëss ngeen ko poser yag na ngeen bonon laaj ben état bi nit ki fu bu ko aggé nan la koy xamé wala len bonon fa aggé di ngeen ko xam gis nga c'est ce que je veux dire gis na semblable bu boba par force bu doxé ba dajé mom ci mbedd bi dana ko xamé parce que être am ci bopam moy altéré dotul bok ce n'est pas pareil mo ngi état bobu nga wax
ñun am nañ ci cédé expérience pratique composante yi dafa melni amna ben intelligence artificielle bu ñuy développer ni mu ko mëne expliquer moy anafs par exemple ban dal na ma ci sommeil te du nelaw mu melni nafs amna lu muy opérer ci bir nelaw ñu informer lako ni mu koy xamé moy buma xeyé dina ko yek ci niveau buma ko bayil won la veille mané fofu ñom ndax dañuy opérer pour résister dañuy opérer bo teudé di nelaw wala lal té pour bu amé jéxital ni ma koy xamé jéxital bi moy à chaque fois bu tollé ci niveau bobu té journée bi limi wut amuko daf may def jaaré lool lan moko expliquer yar gi wala bok pa yar gi may yarin gi parce que ko ci nek ak sa approche ci lu mel non amna ño xamné sen approche ci yar sen bakken communication la négociation la explication la amna ño xamné sen approche mathématique la té mo dañuy comprendre ni envie moins le pour ñom way plus le pour bakken dañuy comprendre ni besoin plus le pour ñom way moins le pour bakken ñu xol nak légui nan lañuy gérer le calcul bi bakkerok nak ñuy yobbu sen bakken ci état bi ñu soxla ñom mais gis nga problème mu méthode la c'est-à-dire que yar gi mo ngi ñew parce que bu féké sensation ba nga fa manam remarque yi ñoo fa c'est parce que amna ben contrôle bo ci am mais bu féké contrôle bi c'est pas à 100% ba nga xamné yow bo nekké au repos mom rôle sentinelle bi mu wara jouer té moy ci moment bobu ce instinct de survie mom lool lay gérer té moy bu fékkon da nga teud goudi di nelaw bay xababal sax bu deure ñewon outil la immédiatement mom moy def réaction mais gis nak légui fan nak légui nga wara jaré rééducation bobu ba teunkat ko nak légui ci canal bi la arrangé yow c'est un autre travail certes mais c'est un travail qui donne ses fruits c'est aussi simple que ça bon ci liñ doon wax sax fofu sa semblable nekatul ki ngay romb ci mbedd bi dafa nek ki nga xamné expérience bi nga jotta def li nga jotta dund fi nga jotta jaar mom xamna ci dara dund nako motax nak légui li jara la ci fofu man je trouve moy ki nga xamné jotna ag ci état bobu bu woré ut partenaire nu muy def parce que bu féké ñi muy dajé luñ ay semblable kon nu muy démé question bobu la yé di poser Aïcha mo ngi bëgg critique de xamna li sama ko gënton mom waye xeyra da fay delu ci comme amna propriété yo xamne nek na ci yow te comme ni nga waxe leg ni ñuy wone yenn appareil di détecter ay éléments est-ce que donc détection bi du basé wu ci lolu donc signal bi likoy yek ci yow manam est-ce que du am lo xamne mo koy yek ci yow ba nga yek ni ki sa semblable pour faire la distinction waaw way wax ci moy baram di nga dox ba da yewat ak sa semblable ba kay meuna détecter sax parce que il pose problème aussi fofu moy exemple bi mu joxe ci rap bien tanada wi dem na ba mom neena legui xol na xol mi gisatul kenn yalla rek la gis est-ce que koku mom gis na semblable mais fofu nekkon sa indice fofu nekkon sa indice parce que nga ñu bari li ñi faté moy sey ça n'a rien à voir ak goor ak jigen sey goor la ak boromam jigen la ak boromam bu yalla namé mu bolé len ñom ñaar way jaarul seen digënté ñom directement yalla moy intermédiaire bi tout le temps kon nak fofu nekkutu problème semblable dafa nekk problème yow li ngay yek ci sa borom à travers koku momit limuy yek ci yalla à travers yow
motax sey koko bëgg teunk rek ci banex ak ki rafetna billahi tay nga dé nono rek la toll gis nga sey khutba ga ak xew yaak yoy yep yalla momuko khutba yaak yep la wax jakka jek lepp yalla momuko nitako momal bopam waye yalla dafa bugul nit di togn moromam motax ci digg penc ba lañ koy def fa ñepp di fekke ñu ne ñaar ñi boole nañ len tay ci deggu yalla waye yalla bam len di boole du ci même jour ba bu muy yegge limuy yegg ci ñom ñaar ñepp te muy deug ci ñom mu wor ko ni ku ci nek mom moy yeengu ci sa xol mo fofu la takay sey be parana ca waye nak dafa am ben element clé bu mu tuddu deug deug la wax de waxuma sa deug waxuma sama deug deug la wax deug ben la te yalla ko mom ku yaakaare nak mën nga nax yalla ya nga nax sa bop te ko nax sa bop nak ah ya xam ban kamb ngay dug non rek la toll da bañ kat ñuy xey fi naan mom de neena jaaka ja jox takul sey ah penci wolof dafa doy war melni lolu moy faratay li nga indi ci chapitre 2 bi digënté bi nit di am ak boromam mo wara nek réel ami d'enfance exactement xam nga yalla d'accord amna lo xamni ci école diiné waro ko def sa digënté ak mom warul fa am wayé bu fekke diiné mo la fa yamalé mom mu pousser la aska nga dépasser barrière bobu est-ce que sañ nga bañ est-ce que sañ nga bañ deug la c'est un choix que chacun doit faire pour soi ku nek yaay tan fi ngay yam sa digënté ak sa borom kèn du ko forcer kèn du ci duggal kèn du ci avancer lo kèn waye man lima gis lén la ko xamni ba nga nekugul mo nek ko xamni ba nga xamagul mo xam ba nga gisagul sa bop xamago sa bop donago mom gis na la xam na la xam nga kagne doni xam nga kagne nga dotul don li daye ci yow yep xam nako li nga bëgg yep xam nako li nga bay xam nako lepp mu boole ko daye te wa legi nga ne koko do neex ak mom fo jëm te xam nga malgré tout ça pour wax len xam nga batu grandeur sa dafa ndaw et pourtant niko serigne cheikh indé amna nit yu judd ba dugg bamel communication bi ding ko tambali mais xam nga li gëna dommage ci lolu moy yalla mum du tayi ci jema def contact fu nit meunti toll yalla mum mo ngi tenter contact ngay sonu occupé ngay sonu occupé ngay duggal boîte vocale ngay baye mu soné téwol muy continuer di jëm wa légui lol ni tek ko fan motax fokk ñu xolal lan lañuy woyé Bakar ndax Bakar yalla momuko nité ko mom nit moy xamni li jaadul bayama baluko nit moy xamni li jaadul bayama baluko waye balu bi ci ëpp doole ben la def na ko tay dootuma ko defati jeexna bu dey deug ci yow même bu dey nit matul du ñak dina defat erreur du gatch waye nuko woor ni lu deggu la ci mom yalla and ci ak mom bal ko lu yegul won ni def nako non rek lo toll yalla jafewul nita diisal bopam rek jangale ci Bakar ni to ko mom mu melni buñu exploiter aller retour xeyna ni meun nañu ni ah yalla nañu yalla xolé Bakaru fexé ñep yaakar gogu ñu jublu ci yow da bokku ni suñu ko vulgariser liko def nak moy tuddu ko sank ci terme renaissance parce que dafa am lo xamni biñu ko gisé
lumu touti touti yi rek la nako bu ñëk bi moy convention ak croyance ñu gëmon libéré nañu ci yoyu te yobbu wuñu fenn suñu rapport ak nit ñi ñu am suñu semblable ci Zaire niñ ko mëna waxé défaraan nako liñu ci yem moy li nga wax di out suñu borom yitté go def out sa borom té la défaral relation yi nga am ak ñenen ndax liñ ci ñëk yeek moy suñu proche suñu rapport ak ñom dafa gëna positif commencé say soxna say sa dom ak yu ñu mel ta yow bobu sa borom ngay wut lool lu koy expliquer yalla ko xass ba xam keneen dootu la jaaxal rawati na ba mu fekke ni ko fek mindeef bo fek amna lu yalla ci mom kon nak boy jëflante ak mom nekatu problème bu nit ki ngay jëflante lay yalla ci mom ngay jëflante te yalla bo neexok mom neexok ak ñepp ndax sa lecture ci ñom da fay gëna yomb ndax lecture de l'intérieur vers l'extérieur sen composant bi gëna xoot mo lay wone li ci ñom yépp kon nak pour xam noy doxale ak ñom du jafé way bo bëggé jëlé de l'extérieur jëm vers l'intérieur day gëna jafé ndax couche yi naxé dafa bëri c'est ça amna buñ ko tofé nañ fi farane ñu dugg ci deuxième partie bi ta moy rapport ak suñu borom bobu wax ko ci aller retour nit dina dem à la quête de l'énergie mu melni suñu mbokk Moustapha Ndiaye amna question bu ñu poser won ta moy énergie obscure lan moy tax mag ñi diko wuti luñ koy doyé boy gore garab xana li gëna simple mo nga jël sa semeñ bi gëna bax non rek lo tollu parce que obscur dafa am caractère offensif manam mom lepp lu yi yaq wala attaque mom loolu la gëna fété wu ça ne veut pas dire que télé na lénen mais lolu moy terrain de prédilection lolu le gëna mëne de la même manière l'air fac art ak protection yu mel non le gëna mëne loloy affinité am lolu le gëna fété wo ça ne veut pas dire que terrain na lenen légui nak nitu yalla gi efficacité mo ngi feñ ci xam nan lay jongler ñaari mais mieux que ça nan lay forger ñaari ñu nek ben outil bi xam ba xam comprendre ngeen li ma bëgg wax de da xam nga tay yi nañ jëm ci cadre combat xam nga jasi rôle primaire gagner la attaquer la et pourtant bo xamé li ngay def mën nga ci protéger sa bop paré ko sa ennemi ce qui fait que kon li ngay forger sa épée nenn lerk rek la garde bi fi ngay téyé nga xamné kuy door mu wara dal armée bu ñëw fa lay dal nga xamni fofu rôle protection la nga utiliser l'air forger ko ci mu taxaw pomo bi ci souf nga xamné mën ko utiliser pour gagner nga utiliser ko def ko lendem ko laal dana ko yek lambi ci bopam li segment central bi nga xamni il faut mu deuguer il faut mu poser pour meuna atteindre tension yek choc yi wara am ci arme bi yep ah mais lolu rolu leer la way tranchant bi il faut mu say il faut mu soxor il faut fu mu jaar dot fa baye dara kon nak fofu lendem la wara don lendem la wara don gis nga lolo tax mag ñi ko ci fekk mu ne tek la wax nak ndax xam nga nit ñi dañuy jaawale ki ne tek ak ki yaru ba ñi yaru nañ lool way tek lañ gëna def nak watay ko lañ fonto ah buñ la bacce de du ñaar buñ la bacce du ñaar da dañoo forger seen arme
ba dara munu ko résister ba paré forger sen bop ba duñ ko mësa soxla motax ñu raw ñep amna fofu lañuy duggé ci benen énergie bu complexe muy le néant ndax le néant tam mu jaaxal ñu yaag ñi jangal ci aller-retour ni non seulement dafa complexe mais pour nga am ci accès fo nga demander autorisation te autorisation bi la plupart du temps dañ la koy bañal le néant mom de quoi s'agit-il bo jilé li lèr man yépp nga tek jël li le ndëmbañ yépp nga tek nu mu mënti tool bu néa ñëwee lépp lay faxas et pourtant ñaar yooyu ko jur ñaar yooyu ko jur mais gis nga justement xam nga yàlla bu jëlee leer baaxee ko nit balaa yàgg nit dana juum ba yaakaar ne moog yàlla mën nañ tolloo yàlla bu jëlee lëndam jox ko nit balaa yàgg nit dana yaakaar ne mën na ci tolloog yàlla moo tax ci yéene ñaari lee ñaar yooyu muy leer ak lëndam ci seen yéene ñoom ñaar ci seen borom da leen yàlla fayee doom jooju ñuy wooye néant nga xam ni moom mbaax ak mbon ak leer naag lëndëm na dafa niru boromam te mooy fu intervention war a am fu action mën a nekk absence constante boobu may wax sax mais néant baa koy garantir ndax néant ci fonctionnement am rien que de par présence am moo ngi agir xam nga leer dafa am chemin d'utilisation lëndëm am chemin d'utilisation néant du am chemin d'utilisation état d'utilisation lay am te mooy xas nga ko ba contrôler moog sa volonté dañuy jaxasoo ce qui fait que li ngay defati kenn dootu ko considérer karama wala lu mel noonu yow ci sa bopp yaa mel noonu sa condition d' être la am autorisation bi ah ñafe ko rek ndax xam nga maa ngi doon bëgg a ñëw sax ci cadre yonente bi li tax moom leeram am particularité boobu parce que leer bu rax la ah lan la rax nag yaakaar naa fi mu toll nii leer na néant boobu la ko yàlla toxal ce qui fait que moom soxlaatul toog di jàng wala quoi que ce soit moom dootul fekki mbir yaa koy fekk si ndax budul dara li mu doon sax waaye li yàlla dolli ci moom teg ci ah mënul bokk ak ñi si des moo tax ku ko bëgg a def exemple wala nga def ko idole wala nga def ko objectif ah yaa ciy sonn rek ndax doo àgg du seen morom kon nag ah ku mu neex nag nga visé waaye waxa ji mooy ba xam di nga laal xam naa foofu la ñuy duggee ci sunu deuxième vidéo bi annoncé par rapport ak thème bi surtout de manière beaucoup plus précise et incha allah tout barkal mu mel ni kon nag ci gàttanu yàlla li mu daj yépp njabootam mën nañ ko jariñoo li mu daj yépp njabootam mën nañ ko jariñoo tabarkal su ko defee ci biir loolu ñu am ci ay kilifa yu nga xam ni il faut que ñu dégg leen dégg seen kàddu te xam nu ñu koy firee waaw ndax Sidi El Hadj Malick wax na ko nee na yonent bi li mu daj benn nit ci kaw suuf mosu ko daj te yàlla ni moom la gën a bëgg
setal lolou yar ko ci bir intimité am yar ko ci bir intimité minale ko ak phénomène yépp mu nek ci motax c'est à partir de cette intimité là c'est à partir de ce mélange de doute et de certitude c'est à partir de ce mélange de contradictions controverses que la lumière a jailli pour éclairer l'univers tout entier mom la maudo di wax law lam yalu fi fada'il kawni tala'tu tabkha al bariyatu fi dhalma'i allah ana deug mom itam kendo mom tabarkal la yalla xamnako ala jabdu kan neena suma jange taysir ba mu jeex ne dana dem ñame tedd ci kaw ray ba xamna ci extrait bi ñu sétan légui melni plonger nañu ci intimité bobu nonu ndax maam mu ngi tuddu intimité avec Dieu intitulé thème tay ñu duggal en intimité bobu entre kawa et clarté melni indina it naka lañuy nekké ci wala c'est à partir de ce mélange de doute et de certitude melni intimité bi gennul ñaar yoy té boy dégg baat bi da nga yaakar né dualité nga ko wara def mais melni duo la nuñ ko wara mën dégué intimité bobu bala sax may sori dafa am remarque nax buñu né doute ak certitude clarté be kaw bi bu ci nek lan la mom man lol lay laaj parce que xam nga clarté buñ ko waxé ku sa xel dal yaxuma ku sa xel dal yaxuma kawo bi ku tax nga tit yaxuma gis nga yalla ay mbirom non la kay doxale gis nga bo nekké sa digënté ak mom yek ni yaangi dem miri di dox di dox bu taxé nga dal xer rek raté nga épreuve bi na lolu bok na ci façon yalla di yaré nit dalay yéggal dilay yegal ba nga yaakaar ni ya ci nek mu jeki jeki ne tek dila xol nga daal di jaxaso xamato fo tek sa tan xamato fo jëm ndax fa nga yeg yegalo fa sa bop kon nak fofu lu dut bi di dekk kawo nak niko Sun Tzu waxe au milieu du chaos il y a opportunité lolu yalla ko jeke gisa yalla kum bëgg yar dëgg fu tang jër la lay duggal tagat la fa yar la fa défar la fa ba paré ci yow gisa ba paré ci yow clarté be kaw bi ya koy incarner ndax aduna dootul yëngu mukk ba doon dara ci yow aduna du neex mukk ba nga dal xel kon nak gis nga ci milieu bobu ci œil de la tempête bobu fofu ngay fekk yalla fekk yang ko fekk fofu nak ci digënté kawo bi clarté bi doute bi ak certitude bi feul lay ubbé lepp nga jot ci lepp xam nga dafa am benn mbokk bu ko wax bi passé né xam xam neexna mané dang ci soré gor rek isa yalla lim gëna bëgg xam nga lan la jël sa bop bi sol ko mom fess ba paré ne lu boy ngang di yaax bo ba liñ doon wax sank di am da ngay dox amoko waxal
ndax kenn mënu la dégg, kenn mënu la dégg te kenn mënu wax ak yow. Ngay naan tekk di dox rek, ñu naan ah xool leen ko moom de nekke dof na, waxatul ak kenn, xoolatul kenn, gisatul kenn, moom mooy dox doxam rek. Ah waa, boo dofee si nit ñi di wér ci yàlla noonu rek la toll. Waaw, mu mel ni loolu itam seetlu nañ ko ci réflexion yi nga xam ni def nañ ko ak yow même ba ci cadre sport. Te mooy dañuy faral di jël thématique yi bu ñu dem def sport ba benn niveau bi ñuy réfléchir si biir sport bi pour xam dans cette zone de tempête comme ni nga koy waxee si tu arrives à avoir des réponses ak boo nekkee dans un moment de sérénité yan réponse moom mooy ñëw à ton niveau. Loolu lan moo koy def? Man li may laajte d'abord mooy bi yaram bi demee ba bokk ci xel, ni nga nekkee di def sa sport moom mooy traité idée yi. Man loolu laay laajte nu muy demee. Waaw, foofu benn seetlu am na ci te mooy performance sportive yi dafay décuplé wu, dafay yokk. Ah waaw, dina yokk kay ndax boobu yaram xas na rax xel. Te comme xel endurance bi mu amee ci cadre réflexion bu ko dugalee ci endurance musculaire dugal ko ci endurance cardiovasculaire, nit ki mënutul sonn. Mais contrepartie bi foofu lenn la, force musculaire ak densité musculaire bi ngay am ci sa biir entraînement dafay traduire ci sa xel. Ce qui fait que foofu li neex ci xel mooy day daal di doon un muscle immatériel. Xalaat yi gën a diis di ko yëkkati sànni ndax boobu xas na rax. Loolu am na ndax ci presque ci mode boobu noonu la ñu exploité aller retour. Ba liñ ci jot a dégg bu ñu toogaatee di ko jàng sax day ni ñuy laaj posé la question ndax ñoo ko bind. Ah moom de xam naa aller retour boobu ñuy wax sax. Ko sañ ta bañ sañ a nangu rek. Xam naa foofu sax xëy na li ñuy demandé mooy amoon na xëy na ay fichier yu daw ak yu mel noonu, waaye li doon gënde mooy ñu arrêté ko ba ñu utal leen bu wér bi ngeen mën ci jot mu wóor leen ni bi texte original bi la. Ndax ni ma ko waxee sama penc wala dafa xaw a doy waar. Mais gannaaw loolu xam nga aller retour bi ba ma ko bindeek léegi-léeg mu yàgg na 2016 la woon. Mais lan moo tax man bu ma xëyee liiraat ko mu dépassé ci man? Parce que il faut évolution am, yéen di ngeen xëy liir ko mu dépassé ci yéen, ndax dana fekk li nekk ci biir yéen ngeen ŋànk ko, te loolu la ñuy ñaan yàlla. Gis nga loolu yëpp dafa bëgg ci li nit di nattee boppam. Gis nga sa dégg ci dëgg bokk na ci outil de mesure yi, ndax profondeur ba ngay déggee dëgg ba mooy testament par rapport ak auteur bi nga àgg. Noonu rek la toll, da ngay gën di évoluer di gën di dem, dégg gi di gën di wér. Loolu yëpp ci chemin bi la bokk. Mu mel ni li nga wax ci cadre dëgg boobu te jàngale ko sànq ci communication bu nit di am ak boromam que dafa dépassé sax li ñu xam ci vie de couple. Parce que ñun baatu azawj bu ñu ko doon dégg doon ñu ko firi sax naan soxna li ñu naan dafa ni sunu borom dafa ni aadama yow ak sa soxna dem leen àjjana. Mu mel ni baat boobu renfort la gënoon firi si ñun sànq bi nga développé xaw nañu conforté dans cette idée. Parce que li ñu jaaxal mooy lu tax mu bàyyi fa son nom propre du tudd son rôle social. Mu mel ni kon dafa mel ni bu ki nga àndal bu vigilant yi benn yoon yow nga vigilant ñaari yoon. Mu mel ni lecture boobu la ñu ci am. Xam naa am na lu ñu tudd si séance yi passé te mooy ruux ci boppam buy feebar. Waaw, ruux bu feebaree nan lañ koy fajee? Ruux bu feebaree dafa fekk ni source am lañ dagg.
lan moy daggu source gi té moy jëm ji di doxal lu borom bi d'accord fék lolo nga yow source bi day xey dagg waye roh momit comme digënté mak borom dara jaraluko momit mu dagg ak jëm ji mu nekk entre les deux na jotato ci borom jotatul ci mindeef gi kon nak fofu lu ko ci yéné mo tax ko yaakar ni kilifa ci jëm yi la yam xamole xew lolou dafa bok ci seen rôle roh yoy febar di dox gisatuñu deggatuñu yegatuñu ñu jël len tété len ar len tagat len jox len seen garab la ilaha illallah muhammadur rasulullah té moy danse cosmique bobu gor gui don jangalé ni rek bu yalla jëlé walam jël yonent bi jox ko yonent bi jël walam jëriñ limu wara jëriñ délo yalla momit mu garantir luy dox fa lay doxé luy bax fa lay baxé luy barkel fa lay barkelé lolé garabu ruh mu melni da nga tonte question suivante bi sax lolou won da kéro biñ ci wax ñu ngi doon tuddu sax soirée dansante waaw sunu doyen bi dañu no da ngeen dox concert waye soirée dansante bi loolu lañ ci djublu won da ko xam soirée da ngay fekk ki nga bëgg fëccël mu dox ngay invité ko waaw mademoiselle voulez-vous danser avec moi ah na nga ñëk jàngal danse ko suite bobu li neex sunu daara ji moy loolu lepp lañu jàng am aspect bu am solo ci cadre évolution bobu non waxtane nañ ko séance yi passé ta moy la connaissance de soi connaissance de soi bobu sellu nañ ni processus la ndax jangal nga ñu ci moment de vérité ci orgueil muy gëm sa bop bobu bu ko nit di fajj ta muy péché capital la bu ko nit di fajj day dem ci vertu impériale bi tollok mom ta moy mu xam bopam biñuy def ay geussu ci xam sa bop bobu ñew nañ ba fekk ben catégorie bu sunu borom tuddu ci alquran dal ne wa ibadur rahman ñen ñi xeyna amna fenen fuñ koy fétalé mais ñun niñ ko déggé moy wa ibadur rahman les gens d'équilibre allazina yamshuna ala al-ard hawnan ayant toutes les raisons de se singulariser parce que pour ñun ku évoluer buñ tuddé li ibadur rahman def nga yité donc allazina yamshuna ala al-ard hawnan ayant toutes les raisons de se singulariser wa iza hatabhumul jahiluna quand ils se retrouvent dans les causes collectives khalo salama ils prônent la stabilité générale mu melni connaissance de soi bobu non bu nit bëggé entamer processus bi nan la koy défé bi ci gëna wër ci suñu gis gis té ñi koy ñëmé bari wul wait na gis nga fék leneen nga fa total sa bop wala bok di nga tal sa bop way do bëgg wét ak sa bop gis nga loolu tax il faut nit ki nango sét bopam xol bopam étudier bopam waye problème bi nak moy sétu bi bo ci taxawé té xamé woni sétu la bé la ci li nek ci kanam mom lan la kon bobu problème am na motax di nat sa bop di questionner sa bop di remettre sa bop en cause jour après jour farata la nax même bu la joxul lepp ci sa bop dana am ben poche de tranquillité bu mlo yox au moins c'est ça mais comme ni mako yagge wax gis nga connaissance de soi expérience de soi ya ci mëna xous jang ci gene ci ling ci mëna gene keneen du lako defal mënul nek ku ci nek ya ci def sa yité bop amna ñu déglu suñu dernière vidéo inshallah déllu ci dernière question bi inshallah al mahabba dafa am ñent ño xamni ño nek ci frontière dafa am ñent ño bu nourani yam jexé rek dulmani yam dugg tawul mani al mahabba ñent la al gham
الهم الخوف اك الحزن واو نياقره تيتانغي راغال تيس نينتي نيو وور توفل motax bo dépasser limite yi ñew ci bir frontière bi rek yeke dé se récupérer là loolu yalla téy ci sa loxo nak ala inna awliya allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun bi ci dess moy bul sop sop lu di sop yalla pour fexel ba yalla sop la parce que bo gemé sop yalla def lay natou dem bis bu né mu xam ba fan nga mëna yegg da am na ko xamni bo bëggé and ak mom ba abada ta am limite du ngén dem mota yalla boko soppé rek mu natou la mais naka ngay def nak bo mom mu sop la mazal abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil حتى أحبه فإن أحببته كنت سمعه الذي يسمع به لو تعمل نيو خمني سين ديجين منول عندك ديجين نيكي دس يالا بولا دي جوخ تشوفيلم دوزاج بيم كوي دوزي نداخ مو باغ لا غاني موتاخ مو كوي تود محبه وألقيت عليك محبة مني ميكي خمو لو خاو دولو يوبو تي محبة تي حب لا لي يوبو تا حب بيم لي يوبو ان ماتيار دامور بابي من الحروف الظلمانية بنوبي انك نقطة التوحيد xajul ci nit hubb bi babbi ci huruf zulmaniyya yi la bok ba nopi and ak nuqtatu tawhid bu ñewé ci yow dangar bi attanoko lolu tax divorce yi di bari parce que point bobu lañu attanul bu ñu yegoon mahabba lañuy jël te bañ jël hubb mawadda lañuy jël te bañ jël wud parce que wud yalla ko atat sa yaj'alu lahumur rahmanu wuddan wud moy tiofel bu yok te du deñ te du gañ borom yalla ko atal wadam na ño xamni sen anda ajuul ci pexey alafa bayna qulubihi لو انفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم موتاخ il n'y a pas d'amour il n'y a que du preuve d'amour tuddu bat bu am solo ci cadre intimité avec Dieu muy batu tiofel te tiofel ci neexok sa borom parce que mus nga ñu jangal ni borom bi doko ragal parce que boko ragalé soriko doko jégué doko minute parce que boko minute danger la donc dang kay sop neexok mom ci batu tiofel bi nga neñu ko sop ba jégué ka sax ñamewuloko motax da ngay ciofté daw biñuy def analogie ak système solaire ñu né position de la terre par rapport au soleil puy def révolution position bi mu occupé dafa adéquate parce que ni trop proche ni trop loin parce que bu jégué ba mu upp dina lak waye bu soré yit centimètre rek mën na sédd ba liw ba sédd donc mais sérigne indi yit benen aspect né bul sop sop lu ba sop yalla ndax risque ngi ci da ngay baye yalla sopu la donc ci batu intimité avec Dieu tiofel bobu nuñu koy déggé
man bala ma dugg ci batu ci fer bi système solaire bi nga tudd man dafa am luma ci laccé ba xam janté gi moy laké wala mom lañuy lak man lo lay laccé xamna après ñu xol ñu ma ci tonto rek waaw chauffeur xam nga li goor gi wax ci il n'y a pas d'amour il n'y a que des preuves d'amour ndax chauffeur yalla la mëna woor ndax mom moko mom nit do am chauffeur ci sa morom da ngay am chauffeur ci yalla ci mom motax chauffeur amul condition yo am nga chauffeur ci mindeef gi mindeef gi amul chauffeur ci yow lutey di nga am chauffeur ci mom ndax mom taxul yalla gi ci moma tax motax nit momul chauffeur preuve chauffeur la mom nga won ko ni am nga chauffeur ci mom pour moy mu deug ci xamni am nga chauffeur ci mom momit mu meun lako sédel ndax mom lolu ci rolam mu sédel la chauffeur gi ndax chauffeur gi du yak mom yak yalla la gis nga lolu taxone gor gui nim indi won concept photo de famille bo mu indi won ak surnom fofu lay ñëwé nax dëgg la nit ñi ku leen top ya leen di gëna tardé wayé xeyna sax baat bu ma d'accordul la mais pour le moment ci li ñuy expliquer mën na depok li ñuy wax té moy li wolof di wax ku ñu tuuf li nga toy fofu nga koy déggé nax dëgg la amna lo xamné yalla la koy sédel nax sa digënté ak mom la way amna lo xamni nit ñi ñoo la koy sédel nax sa taxaway la ci ñom ci cadre bi baat bo mën na ko nangu wa ci cadre pratique waxo say la nax ñepp dinañ la tuufli te yalla wowal la ñepp dinañ la tuufli fekk ñoo la gëna toy ñepp dinañ la tuufli nga toy sax fekk ne yalla mom loolu la soxla ci yow waye nax amna ak lu mën ti xew bo toyé tay di nga wow ëlëk yalla buy léral lu taggu kenn buy sétal lu taggu kenn té moy li mo doon wax xam nga li may wax naan jamono ji ñu toll gor ya nga xamé ci der gu tax waye fo fekk nafiq mo ngi sangu ndax bëgg sétal deram xam nga différence dafa am digënté ki tax ak ki tilim bokku ñu ki tax moy ki nga xamni dañu jël dara taxoko tek koko bokul ci mom kon na bu ngelo ñëwé sax faxas ko amul problème dara doxi farata dara du ko tardé way ki nga xamni mom dara téguñ dara ci deram téwul mo ngi tilim koko jara xol ndax koku tilim gi nekkul lu ko dab lu nekk ci mom la lu jara baye xel ci lolou nak ci yoy yeb yalla ci lolou lay xol yow sa digantek mom yow sa digantek ñing ko sekkal ne gam ñoomit am nañ ngor ak sérieux sédela lo def ak lo deful motax sénégal dañ tam lu bon ku gañu rek ñu créé ko jëf ju baax ku gañu rek ñu waxal ko luñ xamul luñ ko xamal c'est extrêmement dangereux na xana xawone lolé luñu doolé ci pennu ki teud la bakkar gi du yow yaakaay mom de mom moko mom ndax lum doon sétan di doxal sa digënté ak mom lo ñëmé tek ci deram lumu rafet lumu deful mo xam lo sos la mo xam lu keneen def la nga attribuer koko ah yalla bayiwul dara di motax kuy wax xamal li ngay wax c'est très important nit boko mënul waxal deug nopi wu deug gi metté nopi ndax yalla xamna te deej bi mom momako yaako mom kon nak bul xababal non rek la tolu
mu melni waxtaan bi nga wax sax ci walu dej bobu nonu daf ñuy servir d'opportunité pour ñu waxtane phénomène bobu nga xamne dafa jaaxal nit muy la mort amna lo ñu jangal ci même service après la mort service bobu nan lay démé wa mais service après la mort xana bala nga delu ci liguey xana di nga noppalu touti sax xamna moko jobe ñi mom ku len ne di nga lem liguey te do vacances mom dinañ grève way xam nga buñuy wax service après la mort bat bi ci bofon li ñu ci yittel moy ñu comprendre ni dé xamna sax li may waja wax lutax mo am jëri ax ni ñu mom ñu xass ba japp japp nañ ko dootuñ ko baye dé jaxta ragal dé jaxta ragal na xam nga dafa am ku ci wax lu am solo mu ne dé ragal ko na xara sa bofu mën ko mënu ko wessu mu ne ndax fi ngay ragalé dé mom nekul yow ya nek kon nak doxal sa soxla doxal sa farata matal li nga bëgg matal wayé li tax nak légui taxul ragal ba taxul ragal moy dé bu excès yow nekoto dé bu excès yow nekoto kon nak jall nga ci lenen li nga ci ragal metit bi nga ci ragal joruko na do ko saxtal bakoy yek waye xam nga ku wax lool dafa fekk ni déggul ndax bo ne do ko yek ki wax ni mom du ko yek te mo tek ko fu leer nak la wax c'est parce que mom li mu liggey wolu nako ndax xam nga nit même boudé gañom fraction de seconde la mais xana xamo len xel ni mi fonctionner gis na fraction de seconde fi mën na nek ay até at ci xel mën na nek éternité bu kenn xamul lu mu toll mais yalla lu ko neex lay def motax safara ku yaakar ni ab beurep la xamo li xew fi la safara ya ngay dekk ak mom bis bu nek dafa fekk ni rek yalla bu la bëgge yar fokk mu jaaral la fenn fi amna ño xamni ci seen jamono bo ñewon taxawal na xel li lak li duñ la dégg mukk fokk nga melalale len ko ñu comprendre métit bi ak naxar gi ci and ñu dogay mëna xamni ndeke amna pouvoir bo xamni boko xébé mu lak la ba yalla mu régler mbir jafé wako ci fraction de seconde mën la dundulo nit ñaata téméré at ñaata junné at ñaati centaine de millénaire et pourtant du jog fi mo tok noy yi gim commencé sax agugul lolé yépp ci mën mënam la aljana mais aljana wessuul li aljana wessuul li ndax lolu modo waxon nako def neewna aljana waxu sew rek fa amul ah fi de yaaka na waxu sew xaju fi kon aljana ngi ni yalla nak nañ waxante deug logiquement investissement bi mu def ci nit depuis le début bu fekke len rek la koy doye moy mu sonu limi sonu fi rapidement ñoo parké ko fenn ak li ci yalla dexe yépp ci technologie ci capacité ak ci potentiel mo do tej rek adiana talal ay tankam di sante yalla ah wa lolé yombuna gis nga oustaz sax li ci neex mu nit ñi déggu ñu barzakh station de transition la dang fay jaar soufflé nan sa café déma ci bureau d'affectation yi ñu né le fi lañ la soxla motax barzakh do fa dugg lutul am nga palmarès do fa dugg lutul am nga CV do fa dugg lutul mat nga ko non rek la toll ñaanal ci ko
ci sen barké ñom ñaar yalla nako ñepp mat ah doyna sante yalla di ñaan rek comme ni ngi ko ñaané yalla nako ñepp mat amin inshallah té yakar na comme ni ko sa turando waxé won rek né fi dañu fi ñëw rek pour préparer suñu bop ndax feulé la culture du maté té yakar na li firnde la ci culture bi ñu ngi ci kon yalla nañu ko and ak yow amin inshallah babarzak amin inshallah diko continuer di dem rek amin inshallah ba fuñu mëna yab inshallah amin inshallah xeyna tay mo nekkon dernier jour ci colisée bi ko diñu ko waxé won rek ci programme bi waye sante yalla ndax xam nañu ne du dog dañ koy continuer donc ci nonu xeyna lañuy ñaan suñu mbokk habib mu jégé ci motali kaddu yi ci jotay bi inshallah assalamu alaykum wa rahmatullah ñi nuyu ñi fi dajé ñep di jital ci nuyo bi serigne mustapha mom mi nga xamné lepp moko waral di bëral nuyo bu baax suñu lepp seyd cheikh ahmed tijani suñ waxé ni moy suñ serigne wala moy suñ kilifa du waxu né xalaté du waxu jeyaté waye du ngor ci ñun nga taxaw ci kanam serigne mustapha nek talibé wala nga nek njabot ñuy taxawandok yow da ngay taxaw ci kanamam ñun ñu taxaw ci sa ginnaw lolu mo tay wax ñuy wax ni yaay suñu sëriñ ndax goor gi ëpp nañu suñu mam cheikh dafa wax fi atun tashuddu ila najati rahila wa turuddu nahwa zilaliha tawsila mune la bataillon de la foi embarque les générations futures vers le triomphe lolu nga nekk di def jëlé sante bu baaxa baaxa baax ndax biñuy door colisée bi dañu amone ay xalaat yu bari nañu invité presse bi nañu invité yenn jeune yi nga xamné même suñ bokul ci daïra bi am nañ ouverture d'esprit nga nañu yow lenn rek mo la ñor nañu def suñ daara bu yem ku mbax yitel na ñew té moy nañu bay nit ñi ñu am libre choix ñu dem ba kenn ci jeune yi ñu pressentiron pour invité ko def ben texte mané gis nga li yalla di def ndax mën na am buñ ko wowon fi mu japp ni dañ koy propagande té amna ko xamné mission bu universelle la yor colisée bi nak innovation bu am solo la nga diriger yep motam manké wax mohammed mané ko serigne bi nañ ko wax né ko bu ñuy proposer nañuy imposer ndax daf ñu wax nañu xalat ci ban tour lañuy wutal activité bi nañu ah man dé colisée de l'éveil la xalat mais c'est une simple proposition ndégété buñu fa nekkon di wut lenen def musiba motax dal sante yalla bu baakha baakha baax mais nak da nga am lo wax wala dafa am setlu buñu def te moy le fait que nga neñu bayni ñu am libre choix ndax chatan bayna wax wa netali ñi fi jaar ñep dañ doon netali diw neena mais yow da nga doon wax motax dafa am ben malien dafa gis sama statut mu ne ma il m'a séduit avec son assurance mais je ne sais pas ce qu'il dit mais je sais que mu ne ma ça paraît lucide pour wax la ne la amna lo xamne buy wax communication roh ak roh sa mën nañ ko def motax peut-être ñepp bëggon nañ taxaw sédel la sen tiofel wala wax la li ñu xalat mais kilifa mën nga wax ak mom te du ngeen jakarlo ndax ouais al kharani lim amon ci yunus sallallahu alayhi wasallam te musul tok ci keparam motax luñu am ci xalat luñu am ci yene nañ ko soppi def ko ñaanal ko nañ ko soppi def ko taxaw ci penc mi ah amna so ñuy laaj ndax question yi dañ la kay jox avant mais la buñ ko joxone question yi avant mu jeppiñu xadna ku minul nak mën na laaj lool mais buñ ko joxone question yi avant mu jeppiñu ndax amna ko xamne du netali mais da fay wax ki wax nak ay concept yu bes tax ngay deg da señ so mo ñu waxone amna baat yo xamne dañ leena mur ndax seeni borom yek segul ah sante yalla rek di jital ci tiant gi serigne mustapha ndax barab bi moñu ko fagul
sulul won lolou dañ fi nek di wuti ji ay sal sant ko bu baakha baakha baax diko ñaan yalla diko ñaanal yalla wër ak guddu fan inshallah mu dundu téméré at té yeur bu xeyé rek xol bi di gëna neex dila sant ndax li nga ñu défal xajna sax tiant gi dañ koy tuddu mais action la wara nek té inshallah action bobu dina am kana di sante aussi ñu gungé ci jotaay bi ndax biñuy def direct bi internet yi ñu ngi wax wa yeen mom seen image lèr na dé ñu né la wa Mourchid TV ñofa jaar ya ñu waxon ñu dem sété ji doyen matar pour ñu waxtaan ci organisation bi way biñuy dem fekk mu jël toutes les dispositions ba jël groupe électrogène pour di prévenir coupure électricité ñu koy sante bu baaxa baax di sante cameraman yi ñew jeune daire bi aussi kenn ku nek sa activité donc ko baye mettre ko au service de du Colisée muy wa Moustachidine ma notre di wa Axi di wa di Yokenza Natal di yoron tout ce qui est visuel et autre ak ñi japp ci ndog yek yaayu daara biñu ci doon dimbalé bu baaxa baax di sante internet yi di sante aussi wa Firkhatu Tawfiq Junior ci prestation yu am solo yi di sante baye daire yek yaay yi nga xamni ñoo ñu doon gungé ñu mën ci tuddu doyen Ousmane Diallo mën ci tuddu Oustad Babacar Diop monsieur le maire Bara Gueye bo ba légui mu ngi ñëw ko ñëwaat diko sante doyen Idrissa Gueye doyen Serigne Ndiaye artiste doyen Mustapha Gueye doyen Cheikh Samb maire Marem Sar maire Fatou Fall Oustad Khalifa Fall doyen Mam Moussa Kane maire Diatundoy Cheikh Tidiane Lo Oustad Sambou Diop jaar na fi Oustad Djibi Sek aussi mu ngi and ak ñun di sante aussi ñi lay accompagner xajna rek dafa am luñ doon ñaan da moy limu wax ci aller retour bi yakarna le message est clair auto kon ñu dégglu ko rek ba mu paré ci bu boba luñ ci wara jëriño ñu jëriñoko ndax am nañ suffisamment de bagage yo xamné mën nañ ci dem inshallah peut-être dañ koy bay mu ñaan mais suñ ñaané ba paré dañ koy may rek mu yek ci kaw ndax ciofel dafa metti mu yek ci kaw rek ñi ci kaw tamit gis ko sen roh dundu ndax ñepp la sop waaw ñepp la sop yalla xam nako bu ko defé ñu bay ko mu ñaan en attendant mu yek wa firxa teggal ñu allah ya rasulullah ñu dédicacer ko suñu gor gui té ñaanal ko suba inshallah moy bis bu gëna baax bi ndax ñun laytul khadr du dat biñu japp mais mom li jour bi mi genn moy suñu laytul khadr lol la yalla dogal way ma bëggoon bala ñu koy jox muy ñaan ñun ñu ñaanal ko ñaanalale gor gi ma bëggoon internet yi ak ñun ñep ku nekk jang fatiha ñett ayatul kursi salatu ala nabi ñu def ko hadiya yonenti bi ñu ñaan yalla yak serigne mustafa yalla dencel ñu len ci keuru haqiqatul muhammadiyya bismillah defal ñu link di koy savoir am délisé savoir di bëlu ñu rek pare parce que li fi xew digënté bop da wax nga paal ñu def paal yalla xam na ni day bu may ñew mayna lol jarté indi ndax rek xam penc wolof ak ni mu mel
Oui. Sante Yalla. Na xamé. Xamé gi tax nga mëna xam ni lien amna digënté ko Andou Sawar ak Colisée de l'Éveil. Na gis nga xam xam bo ci deful yité touti mëno yéw té ko yéwul mëno dox farata ko Andou Sawar début la début aventure la moi si vous préférez genre ay way ni ngi koy waxate ci cadre musique way accordé dañuy accordé instrument yi bu si nek parce que quoi du savoir bo mo ray jox xam xamu bu si nek nga xam fonctionnement bu si nek nga xam ni muy doxé bu si nek nga xam limu laaj mais ci bir coin du savoir bo bu ngay gas di yatal xam nga Colisée buñ koy tudd neku rek stradi ci kaw amna stradi ci souf arène bi nek ci digg bi gis nga lolou yeb travail coin du savoir la da ngay gas di dem di wër di former di jox en fait mbir bi forme bi mo ram mais gannaaw lolou Colisée bi buñ ko tuddé hommage la ndax warom sen tour dañ ko sacc batu Colisée jogewul ci ñom na yalla université ba mo am di fa former ñamu yoré forme bobu la am même principe bi la combat la li nga xamul ngay xex sa ignorance ngay xex rayante ak mom bu le pé doole upp la capacité mu terrasser la na dafa am luma jang ci ben peuple xeyna sax bo len xolé ci histoire du monde do len gis way ñom seen université arène la won ni muy démé nén la ñaar dañuy dugg né mbir sangam li la ci xalaat fi né li la ci xalaat buñu argumenté mënu ñu gis issue ñu simi toji réglé ko yaram mi ndax dañoo gëmon ni xam xam ak ngëm ngëm da fay infiltrer sa personne da fay infiltrer sa physique ba li nga xamni sa lamay mënu ko matal sa xel mënu ko xalat sa yaram mën ko exprimer kon nak bobu ku daan sa argument raw gis nga ci même principe bobu rek la ndax Colisée de l'Éveil nekatul problème savoir nekatul problème connaissance nekatul problème information problème dundu la évolution boy dundu la xam nga mom lay wax gis nga yi ñuy waxtane ko japp ni mbir bi philosophie la comprendre tu ne sais pas ce qui se passe moy li science de vie la li ñu traité ni yeb science de vie la pour nit ki comprendre au jour le jour fonctionnement ak évolution nan la wara démé fek nak maîtriser wul domaine bobu mais mënul dugg ci cadre haute science motax ku melni gor gui ku melni serigne cheikh jafé dégg parce que ñom haute science lañ lay indil way ko xamni sa bop déggo ko bay dégg lenen fo jëm gis nak lien bi fofu la progression la té inshallah dina yokki inshallah jërëjë ah mom dé niñ ko waxé rek xeyna ci koor gi tay moy nek ah té sax duma ko jappé clôture duma ko jappé clôture nax ki ñuy xaar suba mo ëppalé kon nak li mënuñu doy xalaatuñu ko ah sante yalla rek ndax xam nga bo amé kilifa go xamni fété na la fo fété wul sa bop xamal la lo mën ta xamal sa bop defal la lo mën ta defal sa bop matalal la lepp defaral la lepp xamal la lepp ar la sam la sutural da ngay sante yalla kon nak nañu sante yalla ndax luñu doon tay mom la luñu doon ni ëlëk mom la
yalla yalla xeb doli yalla ko yalla ar sambo sutural ko ah yalla xamne dafa am kumo kay laaj sank xam nga nit ñi dañu ñëmé compliqué lu compliqué wul mais surtout dañuy jaawale ki argumenter ak ki jaxasse amna ko xamni wax lu leer wala deug intéressé wuko liko intéressé moy jaxasse xel yi te lendemal xol yi na dafa am ku poser ni waaw en tant que militant au parti nekale mustarship est-ce que amul ben sey bo xamni fofu nga wara arrêté ce esprit critique ak sa xalaat mune a lolou question ndax setal sa xol militant nga ñi ko doon wala mustarship nga ñi ko doon bu fekke mustarship nga ñi ko doon do am nga kilifa bu fekke am nga kilifa kon sa xelu bop doyo la kon est ce que jarna sax nga ko ci duggal ba nga amé kilifa kay nga noppalu baye ko rek lu mu doxal nga topo ca gannaaw ndax xamni amna garantie mané nak xeyna parti bi buñu né Moustachi jangé ci d'accord way amna ño xamni bok nañ fekk principe balen fi indi waye même bo fofu problème amul ndax nañu waxanté deug ci xam xam ci xalaat ci preuve ci information ci logique kan mo saña taxaw wax ni gor gui yakko eppele kon même ci cadre logique simple ko xamni lum la meussa wax tek nga ci beut lum la meussa dik joxna lako boko gemul ci xolit gem ko ci principe sañ nga top ci ginnam te do xalat ndax xam nga ni fum la yobbu fofu la kon nak où est le problème bëgg ci yow bëgg lu xum bëgg lu tasaro tax ba fuñu waxé deug nga né dédé non non d'accorduma té yalla xamné téga wako fenn wa légui ki nga xamné deug yité lako loy sono sa bop di argumenté ak mom li ñuy wax nak gis nga yakarna sax sino proverbe écossais né na gis nga wérante ak dof musiba mënu ko wéssu ndax ñi romb ñepp duñ def la différence ya dof bi lañuy bossé wax li yéne ay dof ngeen kon nak ko am jot gogo ya sono sa bop way ki nga xamné mo dafa am objectif le chien aboie la caravane passe le chien aboie la caravane passe da ngay nango nek caravane bi xamni da nga am farata te dox sa dox wala da ngay nango mbeu nek xagn di ñep ku nek nak yaay tan plutôt service au ciel ou régner aux enfers assalamu alaykum wa rahmatullah guddina ba pare te xamna ñun ñepp yakamti suba kon nak ñi ñaanalante gëna bayante xel gëna taf xol yi gëna boole xel yi te gëna yëkëti roh yi ah ñi def nonu na ku nekk jang fatiha falah ak nas salatul fatih ñu def ko adiyé gor gui mo joxol ñuko ñëpp ndax ñun mom lañu amal affaire kon nak sañ ñu wax ak kenen bismillah
يا رسول الله كلي وجملتي فإني في هذا زمان غريب كمال وبس العلم فيه عيوب دعا وهي العلم المؤكد عندهم ومنتصب للغيب فهو لا عوب تفادل طرح والجدال حديثهم كما قال زروهم جزاهم جيبوا زمان بقى من قبله كبراؤنا جنيدك ذا الجيل فحق ناحب وقد فرقوا دينا نبي شفيعنا أن لم يجد نغي لذاك عجيب وقد جعلوا علما مكرم حاجبا فقلت عن الجهل عبيه حاجب ألم بتني يوم القيامة باطل إذا لم يوافق ما أتاه حبيب ألا يا رسول الله كل جملتي فإني في هذا زمان غريب ألا يا رسول الله كل وجملتي فإني في هذا زمان غريب ألا يا رسول الله كل وجملتي فإني في هذا زمان غريب لذا قال ما قال المكرم سازلي فراجع مقال القرم فهو طبيب فإني رأيت البير والسعر كلهم تداعوا لترك العلم ذاك محب وهم ينسبون الناسحين لظاهر فوارثهم ذاك الكلام راتب وما يتسنى غير ذي العلم عبيدا ولا عرو في انكار ذاك كذب ولا تعتري بالناحقين فميزا وما كل من يرمي شهام مصيب ألا يا بني هذا الزمان دعوتكم لإحياء دين بالعلوم أجيبوا نصحتكم لله لا غير مطلبي فعون إله العالمين حاسب صلاة وتسليم على خير من
مسلم على غير من دعا مع الأهل والأصحاب ربي مجيب صلاة وتسليم على غير من دعا مع الأهل والأصحاب ربي مجيب. Dafa melni gaayu doyalo guñ waye lu bax du doy xamna ñu joxante rendez-vous suba rek waye suba yit ñu xamne daayira bi yep ñoo wote comme daayira bi ñoo yep ñoo wote nak ah ku nekk fa nga tok rek wala ku nekk fa nga fété rek nga xamne fofu la ndax it même colisée bi fin bi rek dafa mujjé metti ñu ngi jéggelu ñëpp ci xat yi di jéggelu ñëpp ci parfois incompréhension yi am waye yef yi moni tollu yalla barkel yep te ñu xamne comme niñ ko waxe won rek du won xew mais programme la won donc buñ paré rek ku nekk def sa suivi bu personnel bala suivi bu global bi di ñew di sante ñep wax deug yalla surtout wa organisation yi xamne wa sécurité 17h ñew nañ bala ñu fi joggé ñep ñibi bu ngeen amul yew kenn du am yew yalla yalla fay yep wa objectif entertainment di sante ñu baax. Assalamu alaykum wa rahmatullah.